sonnat wi ji len ku jogu wi ji mam as am sey ngeureum ya wala ke sonnat wi ji len ku jogu wi ji mam as am sey ngeureum ci wawo note sonnat wi ji len ku jogu wi ji mam as am sey ngeureum ci wawo note sonnat wi ji len ku jogu wi ji mam as am sey ngeureum konal wi jilen ku jogu wi ki mam as am sey ngeureum ku am kuru gu melni ci rew do gelam waawa na wote konal wi jilen ku jogu wi ki mam as am sey ngeureum yemere lu gam ti waawa la am yemere lu gam ti waawa la am yemere lu gam ti waawa la am param parasol bangi am nay ngeureum nu ñaan pour bi yalla mu tolli mayam ci waawa na wote konal wi jile ku jogu wi ji mam as am sey ngeureum temere lu gam ci waawa la am temere lu gam aja qalbi min khayalin qattara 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 wa sabani qad jafa tayful kara aja qalbi min khayalin qattara qi qattara sabani qad jafa tayful kara jafa faiful kara hada qalbi yahallil asara qalbi basara wa sabani jafa faiful kara main jafa bhi wa sata man sayu ba ñewé si wañu la yitté wo ba kara may ñibbi di ñaan dekk fekk ka ay ati at keur alhadji malik gi lo fi def rek te muy deug dina la fekk fa nga ne lo fi ñaan mu nangu ndax alhadji malik soufam gi day dund ba neugar na ci contane nak lañu def yalla nañu yalla may wir rek bu ñu ñëwé ti waawal sak at wa ngor gep ma ngi leen di nuyu kuma sañon ndox ngor gep ñëw ti waawal waaw ndax fi moy deuk alhadji malik fan yi lañ joggé kër Seigne Touba djublu kër ci Alhadji Malik tarixa yeb ben la yalla ñu yalla motali lepp wa ngor ñew leen ñu ngi ni ci wañu dara manké fu lepp mat la lepp nga na gañ sax at nak yalla ñu ko yalla may rek ñukay def fi ci Tiwawa bismillahir rahmanir rahim ñu dugg ci gam gi ci bismillahir rahmanir rahim yegalé ko ci alhamdullahi rabbil alamin fi nak moy daaira Alhadji Bayti daaira islam ñu ngi ci wajal bi tay ñu ngi ñeeng ci carotte yi ñeeng ci pomme de terre yi yépp ngi ci wañ wi di jappalé di ñaan yalla ñu yeggalé ko ci jamm ak salam liñ ci yotu diko ci sentu yalla nañu ko yalla defal ci barke guddi gi barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jërëjëf wa wa ngor yi ma ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ne ñun ñu ngi ni tiwaawon ci gamu gi di leen ñaanal yalla yalla jappalé leen sutural ñu taxawu ñu yir ñu ar ñu li ñuy wut ci guddi gi yalla ñu ko yalla defal jërëjëf loolu bi fi ñëw rek yalla na yalla dello ci gamm ak li ñu fi def te ñi ngi ñaanal Serigne Mbaye ndax ta ñok baye ma woon bin dalé ñew tiwaawon taxum Khalifa Mbaye mi mu mag mi man tiwaawon am naa fi juróom ñaari at bi ma nekkee gune tabax bi bin kay tabax dun daan def dimanche ju jot mas fu nek masok nek ñew ci tiwaawon ño daan wat bo tiwaawon amul robinet ngay ye rek la am ñetti teen yu neexa fi amon muy teen anta saw ak teen du ja ak simam bawol ño fi amon ci jep ngaje la dun daan wat di ñew ñu nek fi nek fi nek fi nek fi nek fi nek fi ñew yalla def ñu nek fi nek agnis ka papa te bay mi papa te bay borom keur gi mo na yar
mon yar ba den rek nekke Dakar ri caisse angal du secret Alaye Ibrahima Thiaw ba paté du ko fa joxo nek mon yar fi mon yar ñun ñep bol ak Alaye Baytel ñu nekk ci daayira bi Alaye Baytel yore daayira bi lu nekk mu def ko ci daayira bi nek ak Alaye Mansour ben Alaye Mansour gaajo mu nekk ci Serigne Abdou ben Serigne Abdou gaajo nekk fi ñu nekk ci kër gi rek di waawon suñu kër la kër gi moy suñu kër ci saan kër maam leral gi kër gi ma den da fi leen dekkoon ñu gennenu indi na fi Serigne Mbaye mo ñu indi ci kër gi ñu nekk fi ñi ngi ñaanal nak mbolem ku nekk ti waawon nekk ab Serigne ak doomi Serigne ak setup Serigne yalla na yalla defal jamm defal ko mbolum jidit ñi ngi leen di ñaanal yanel na yalla defal jamm fu ngeen bëgg yalla na fi yalla yeggalé ñu ne ñi ngi leen di ñaanal ni ngeen di doxale baxna fu di xew xew am gën taxaw fa def refeur baax yanel na yalla may wir ak bir la fekk dalka fi nak Serigne ñeppa ti waawon ñeppa fu tassé ñeppa fu tassé yalla na yalla defal jamm man nak ma doon may mer daayira bi waan legi xalé yi dama wacce defuma dara gis neen fi mo fekk ma tok fi duma def dara lolu mo lo soxla ñu jox mako ma ngi ñaan wa daayira bi yalla na yalla defal jamm ñi nga seen baye yere won bay dindi ko tek seen ndax ñu yere ko yalla na ko yalla may ñoom tam yere ko yere ba di yekati ko jox seen ni set di gëreem mam calimi ak mati kare gey ndax te ñu ngi ñoma jappale wala ñu ya so togal ak babu gey ak amadi gey yalla naka yalla yekati yalla naka yalla yekati amadi amadi gey yalla naka yalla yekati yalla naka yalla may wër bu mu wax ak tankam ñu wat ci dayir bi ak mbolam yi ma nga ñaan ngor gep la leen yaara fa jam yeen televisit la leen dal defal jam dafa ko mbolam ci lid kon nak wi ji leen ku jogu wi ji mam as am sey ngeram ya wala ke kon wi ji leen ku jogu wi ji mam as am sey ngeram kuy jilen ku jogu wi ji mam as am sey ngeram wa wa la ke kon wi jilen ku jogu wi ji mam as am sey ngeram wa wa la wote kon wi jilen ku jogu wi ji mam as am sey ngeram ku am gor gu melni ci rew to galam wa wa la wote kon wi jilen ku jogu wi ji mam as am sey nu ñaan pour bi yalla mu tolli mayam ci wa wa na wa ke kon wi ji le ku de ku wi ji ma as am sey ngara te meri lu gam ci wa wa la am te meri lu gam.